salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokk yi ànd ak groupe Baye Diagal communication seen bànqaas bi ñuy wax BDTV noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jiital ci nuyu bi ak siyaare yi mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi façon yéene yëkkati sunu kàddu jàngat li nu jànge ci kàddu yu bàyyeekoo ci waaraatekat bu mel ne daa dem ba waaru waaye nag saa yu fóore génnee téere yi mën naa tàbbi ci yeer te njàccaar kenn du ko fiir ci ndeneerug njoloor waaye nag boroomi téere mën naa réer ci manding te su gindikoo dafa taseekub sàmm dañoo ami problème dañoo yoroonu oto boo xam ne moteur bi baax na am na carte grise am na assurance am na essence plein pneu yi am na air lépp a ngi dox nga ñëw ne ñu oto bii ni muy dawee baaxul 5 kilomètres heure ngeen di daw waroon naa mën a daw 50 kilomètres heure chauffeur bii koy dawal mënta dawal jox leen ma dawal ñenn ca askan wa gëm la nekkoon chauffeur bii moo yeexal oto bi kon kaay ñu def la chauffeur bi nga dugg ca oto ba toog au lieu que nga cuq dugal sa première accéléré mu dem nga wëlbati ko jàkkaarloog passager yi naan yow mii sa nopp yi daa gudd yow mii sa jëb yi yaa waye di jërëjëf nga ni Sénégal amuñu benn problème dañoo yore woon ab oto boo xam ne pneu ya baax na moteur ba baax na am na gasoil oto ba ami këyit chauffeur ba di ko dawal vitesse waa doyut am ku ñëw ni nañ ma jox oto bi ma jëlee ko 5 à l'heure man ko yóbbu ci 50 à l'heure ku baax ni nga ko jàngatee dafa xaw a mel ne dafa màcc ci par oto boobu mooy réewum Sénégal oto boobu mi ngi wàcc 1960 bi ñu amee indépendance am ay président yoo xam ne ñoo jiite woon oto bi di ko dawal tàmbale ca président Senghor mu dawal ba dàccal làccal te oto bi di Sénégal mënta génn ci xuru gàcce mënta tàbbi mukk ci gaaraasu teranga ba mu dàccee làccal mu woo jëwriñam président Abdou Diouf jox ko mu dawal ba dàccal làccal mënta génn xuru gàcce ba Sénégal mën a taxaw ci gaaraasub tekki ñu soppi chauffeur ba ak chef de garage ba joxaat réew mi di oto bi président Abdoulaye Wade jéem na ba sonn waaye taxul mu mën a génne oto bi ci xuru gàcce man koo gaare ci gaaraasub tekki ba mu demee ba dàccal làccal te bawut banqaas fàqe ci moom di président Macky Sall dawal ba dàccal te nanguwu ko làccal te nanguwu ko taxut mu bàyyi réew mi tànn changé chauffeur bu mën a jële réew mi di oto bi ci xuru gàcce mën koo yóbbu ci gaaraasub teranga ci la ñu jël société transport bu tudd Pastef ak transporteur bu tudd monsieur Ousmane Sonko ñu di ko xeex ba mbooloo mu bari faatu mbooloo mu bari ñàkk seeni bakkan
mbooloo mu bari ñàkk seeni alal mbokk gu bari yàqu diggante yu bari tasaaroo ngir xeex gi ko nguur gi doon xeex ànd ko ak lu bari ci kilifay diine ak kilifay aada ak société civile ak ci opérateurs yi ak businessman yi waaye sunu boroom lépp lu mu nar a jëme kaw moo koy sàmm moo koy aar ba yóbbu ko fa mu ko neexee ci gàttal gàllankoor bu ne def nañ ko ko ba mu mënta dem mu tànnal nu son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox ko oto bi daal di taxawaat nekk chef de garage bi nga xam ne mooy jël client yi di wax fi nga xam ne fi la oto yi war a jëm ci noonu nu war a xam ne chauffeur bu baax boo ko joxee ab oto la mu war a njëkk a def mooy ubbi capote bi xool ba xam oto bi am na huile wala déet ba mu ubbee oto bi fekku ca huile mu xool liquide fekku ko ca mu xoolum ndox fekku ko ca mu dem ca tableau d'abord ba dara tàkkul amut lampe buy wane ndox ak huile amut lampe buy wane gasoil mu xool oto bi ndekete oto bi moteur bi day manqué ndax oto bi segmenté nañ ko ba mënatut a jël benn segment ñu chemiser ko ba mënatul a jël benn chemise ñu allégé ko ba mënatut a dem te noona ñu chemiser waat ko ba mënta nekk ba mbooleem côté yi ñuy allégé ak chemiser jeex mënatul a jël benn segment te oto bi mi ngi manqué gu bari goo xam ne li muy jël ci huile saxaar si koy topp bari gi ëpp na oto bi amatul électricité dara du tàkk ci tableau d'abord bi amut ay lampe amuti frein te pneu yi dafa jeex oto boobu di réew mi kees gi dafa àgg ci màggat xomaag ba nga xam ne bu dee taw féppay senn pare-brise yeeg verre yi yëpp a toj oto bi bu dee naaj day tàng jër oto bi mboolem liñ ci uuse woon ci biir di salon bi ak banc yi lépp a yàqu ci ay weñ ngay toog booy dawar saxaar si di la gand oto bi amuti lampe amuti frein amuti pneu ba noppi nag chauffeur bi ko doon dawal boo nee oto bi rek te tegoo ci baax na ñu jàpp la yóbbu ci kaso bu la xet gi rombee nga sëqat ñu ne dangaa yara di ko lu tax ngay sëqat oto bi daanaka mënta daw moo kàkkatara yem aw doxiin te boo nee oto bi dafa yeex ñu jàppale tëj la oto bu mel noonu la fi Pastef fekk président Ousmane Sonko fekk ko fi ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon bala ñoo wax ak client yi wax ci oto bi dañu ko fekk ci jamono joo xam ne melo wi baaxul moteur bi baaxul jikko ji baaxul kon li ñu war a mën a def mooy oto bi mooy Sénégal waaye jikko yu yàqu yooyu économie bu yàqu bi njàng mi taxaw électricité taxaw ndox mi taxaw paj mi taxaw emploi des jeunes taxaw correction bi bari yàquteg jikko yi tasaaroo loolu kët mënee su ta déparal oto bi te réglé woo ko ba mu noppi su loolu defaroo nag mooy amaat nañu oto bu bees peq tegaat nañ ko ci tëli yu jub kocc safoor yu mën a dawal danañu yóbbu oto bi mu yóbbu ñu ci ngën ji gaar yàlla nañu ko fekkee ak jàmm loolu nag yaakaar naa ne du luy yàgg du luy sori waaye nag na ngeen xam ne benn chauffeur mënta dawal oto bay fekk oto boo xam ne amuti pneu amut moteur amuti lampe amuti frein kooku dawal ko sax risque la ndax chauffeur da ko wër te mën a dawal oto bi nag dañu ko fekk mu âgé ba nga xam ne xënt la goo xam ne buy daw day dagg di wadd kon il faut ñu régler quoi beneen société transport bu mën a indi yeneeni oto yoo xam ne ñoo méngoo ak jamono mën a yóbbu sénégalais yi jële leen ci xuru gàcce wi nga xam ne ci la ñu nekk ak xuru ndóol wi ñu nekk ak ñàkk gi ak tumranke gi ak tiis wi ak injustice bi pour mën leen a yóbbu ci gaar bi nga xam ne moo di teraanga ji nga xam ne moom la Sénégal doon gént ñu di ko wax moom la Sénégal doon xalaat moom lay xemmem moo di ay mébétam yàlla nañu ci yàlla yóbbu bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci bari damay faral di dégg sama nijaay Umar Kan Bala Isa faral di wax naan teen bu xel gas
xel war na caa mën a rooti teen bu xel gas xel war na caa mën a rooti te boroomi téere nag mën naa réer ci manding te su gindikoo dafa taseeku sàmm baleen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf